sëriñ Maamun si la ngaarey bàyyi daam ku sopp maam tafsir boobu si la ngaari bàyyi daam jàmbaari islam la des gor muñ tey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh sëñ mbokk sëñ Mamour Sylla alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mbokk yi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di siyaar tey ñu indil leen soro bu màgg ci ubbeeku tamuy soro Qurayshin def foofu ne sorol fatu wa jalbil fulus wa man katabaha wa dawama ala iqtizaliha yati almal min kulli makan wa min kulli baradin wa huwa sirru saaya buñ ne nag yaati almal nekkul alal ji day ñëw mais lu lay ubbi la ci wàllu xaalis waaye nekkul alal ji day ñëw fekk la fi nga taw ci dëkk yu ne alal mën na la faa jóge ci ubbeeku kon istimaal bi nii la dangay bind alfatihatal kitab marra mooy benn yoon wa ba'daha suratu Quraysh kullu kalimatin rek mi'a ba bindee suratu Quraysh bépp baat téeméer yoon mi'a mooy téeméer kon nag masalan boobu mooy misaal bi nag mooy fooy bi ngeen jàkkaar lool misaal bi nii la li ilaafi mi'a loolu ngeen seen san la mooy mi'a mooy téeméer Qurayshi mi'a ilaafihim mi'a ri'lata mi'a ashita'i mi'a washayfi mi'a falyabudu mi'a rabba mi'a hadha mi'a albayti mi'a allazi mi'a at'ama mi'a min googu danga ko jàppe baat mi'a nga koy def jooxin noonu ak gënal min nga yëpp ba mu àgg bu ko defee lii mooy xawaatim bi muy àndal ci bayti xutba bi nag allahumma arzuqni maalan jasiran kasiran wa qabran taaman moo ci dem tur yàlla yi ko wër leen nañ yaakaar naa boo ko xoolee lii mooy xaatim bi nii lañ koy boole boo bindee Quraysh bi ba pare baat bi na téeméer nañ boole ko xaatim bi di ko sangoo lu baax a baax la ci wàllu ubbeeku ci xaalis li leen indil di ñaan ngeen ju ñaanal rek yooyu ak laayu biir la ci mbokk ñuy faral di laaj waaye incha allah taala ñu leen di fàtte itam garabu ndoxu siti ak hémorroïde mi ngi fi ba léegi incha allah